Lan. Ama ne Osman de bu değilse yalan. Why not say that the Kenyan year and get it? Waka deca and a Mako.
Thank you.
Mamia ne way ay koli ay ana ka ka hola si ma ko ba mi si te fa choro wa wa ko ilo ci wa lami ana da nga mi si te fa choro lami mamia ma na palmare mamu ka mu le ke anu ma te rek toro ba ta ay Bon gara na mamu ya ma fe palmare si ta fato aje ga me ken gente ali mo go fa ka ka ham gente ne la nga le ni ta ke le ni dona te nanga to api nu kin ware open pa pa bu bage ku da ku ba di pati ni ma ta ko ti wala ni si mak na ka jajan kon Kon si tava? Hey. Ken di ku fete odal? Iya. Pas kapa? Vraiment. Api nu kin ne upe. To uyal dole te wa gun jange. Iya. Jo be wa gun atir na nyalan. Balle be bunga mena. Awa ker sa ba afa sa yok na. Ko inga ko ina mam yade ke. Jo ala salma. Dek tena ten dek. Lami. Ipa nga sa engar na nyagi lulo. Nakitig na ba? Kaya ng watan kadin na gumbin yung lakas de an ian, rogaan, to uling leke. Nagalo ay poli. Kaga inde gute. Na ko yala deg nak ni do rawa. Lengua que, no, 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 no. Lengua que, no, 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 no.
Gagne-le.
yek ni de len yaxé yo lami kéré ko on na dala té da kay li la dal ino dou toro ba tax dé na la bay fal dama né lepp deug la ale fop digilo waaw ñe deug lu ba dubul bu ngeen ko deglo xol na dama ko ngeen deglo ko xéer parce que poli ak la ak pap jamé ak walé ak bu ñu toge li fa wax rek dañ ko faté ci la glo ci malé ak baade Ganjas ei asaf la kon
imba gelé ci tafa lay lemam sey dingo to ille be rewete nak kon mutete la rek maga yo kep ko xamantene soxna nga ci fop ba ya ngi ci biir rewé oké ci tafa refé mam refé idi kon kor net la am waaw ñu leen di bëgg noko na ay la la you know ta geen bi di ko ité ma dé mo jo jëna jamu ya ko ay am ni lay ko ni ñu fa dom la la you know ta geen bi di ko ité ma dé mo jo koli wala ñaanel na garab bi daanu ñi takoy degg waye bu ñu dina kenn ko gis waaw waaw te koli li nga waye bu dina ko li xewé kay walé anté awé dédé la premier du mars ay waye dédé le premier du mars pour les jeunes te gëna waye kona ci ba mar yeen ci ci taa walé haal ko li ay wala li dafa jappalé ci tafa gor la ma xam lolou sa ma ngi digal lan di katak mo ci ci sa jappé kon ni len ci tafa rek ci tafa way ma ngi yalé nek sama xar bi ben bakkar ko li idi tollu fi sak gudi ba ci di wote rek ay ide gor way oy idri sa way ak ñaar jabaram ni ay boy la ni ta de di morike ande way astaghfirullah mam wa palma rek mam i way ko may mariama ko li ah xamo da ngay am problème mariama yu palma re ñaaral bangi dakar waye bo da ngay por ñaaral ni la kay ay tegal la mu tele boisson le mom ya ne wëgeur waye Allez, on revient dans la rue bien fort. Qu'est-ce que nous allons faire? Allahu Akbar. Nigilo. Da ketala. Inna, inna hay. Hajj son bébé. Afero. Bayya, dulou.